nga kullu majtin la wax bépp tedd nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ku ko laq xawaa kullu majtin lil waraa ci kaw mbindeef yëpp nag wa jalalatin ak màgg yemu ca mu indil ñi alquran indil ñi ay kawteef ay martaba yi ko yàlla defal mu ne wa jaamu bi ayatin mu indil ñi ay aaya yoo xam ne mu di alquran maxat kullu xaalati ba alquran di koy wax yëpp dañoo fa am téere yi bëri woon nañ ku mel ni Chicha rek wàccee nañ yent yàlla Chicha nga xam ne bokkul sax ci ulul azmi wàccee nañ ci moom lu ma fanweeri téere wàccee nañ ci Ibrahima téere wàccee ci Moussa téere wàccee ci Aïcha téere wàccee ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam téere boo xam ne fanq na